rafetal seeni jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadith bo xamne ahmad solo nako ak abu daud mune akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan ni gëna mat ak gëm ci julit ni julit ni ci gëna mat le gëm yalla moy ni ci gëna rafet jikko kon bok yow julit bu goor bi yow julit bu jigen bi jemal no rafetale sa jikko yonent bi wax na ci benen hadith bo xamne bukhari moko solo من إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا بقنا تنيما جنا بقتين يعني أنت بني أنا بقنا تنيما جنا بقتنون نينا خمني بو على آخر آيوك يجنا جنا في نطاق نينا جنا رفت جيكو يا كان أبو على آخر آيوك ديكي جي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا كان أسو خبنا دالده ديكا كونتان بو أتوك يفوك جيكي لول كان أدوك أمل يا كارده so beugé bu alakhira nga tok fu djégué yonentou bi sallallahu alayhi wasallam yonentou bi néna ñi koy gëna djégué yamul qiyam moy ñi gëna rafet jikko kon bok julit bu goor bi ak bu jigen bi day jéma goor goorlu ci rafet jikko mo ngok nafsat mbolam jikko yu rafet yi yalla bëgg mu jëm té yar bopam mom jigen bi mom goor bi yar ci bopam di ba tam tam lu ba tam ko ba xamni bu ko da def sax day kat tam nako nekatu ci mom takallu yenen ci bi sallallahu alayhi wasallam la bëgg lu demé né deggu ci wax ak ci jëf nit ki day taggu ci deggu xam ngeen ni deggu ci wax ak ci jëf lu jafela lu neew la leen mo waral suñu problème yu bari yi ñu nekk yenen ci bi sallallahu alayhi wasallam denk nañu bataay nañu deggu mu ngox yenen ci bi neena ma ngi leen di denk deggu ñax te deggu day yëb nit ci jëf lu baax day yëb nit aljana ma ngi leen te nit ki du dañ di wax deug di wax deug di wax deug ba yalla ne nagn nako bindal ci liste waxatu deug yi yalla no yalla dimbali banu bindu ci liste waxatu deug yi yonent bi tek ci ne ma ngi len di moytu lo fen ndax fen day yebbu nit ci baxul te lu baxul day yebbu nit safara te nit ki du dañ di fen ba yalla wax ni diw mi bindal len nako ci liste kan kat yi moja kenn ku nek ci nun na wax ak bopam digam ak yalla fet baxam ndax mom yaakar na ci liste wax ko ci deug yalla ko yalla bind am liste fan kat ya ndekete kon mbolam nit ñi fi ne ci aw goor ko jigen ndekete buñu deme fa yalla kenn ku ne bind na la ci liste wax ko ci deug ya mba liste fan kat ya kenn ku ne na laaj bopam bu mu nax bopam fu mu yaakar ne fa la ne ci liste wax ko ci deug ya am liste fan kat ya bo beugé ton laaj bobu fetal baxam semaine bi ndax kan nga semaine bi ndax tan nga ci ben yoon ndax ñet fan yu nek ndax tan nga ci ko xamne ci semaine bu nga fan wew na nga fan ñant yoon ah ko kat afan kat la ah ko xamne ci wer wu nga fan ñant yoon koku fan kat la koku bu ne yaakar na ñu bindu ci waxtu deug da ko wax wa yaakaruko kon ne kenn ku ne ci nun day set ko ci xamne ci xam nga ne yow da nga fan ah taggu ci baye sen rek taggu ci taggu da koy taggu kep ku fa jikko ju baax jëm ja taggu lu mat ñeen fukki fan yalla neena da la ci dimbali bam dem sa jikko kon bok jikko yu baax yi jil bu goor bi ak bu digeen bi da ci goor goor lu diko taggu te fen amna ci goor ni waye mbokk yu digeen nit nañ ma baal pour mu wax ne fen amna ci ñom bari na lool sax mu ngi bari na lool kon bok fen goor da ko wara baye digeen war ko baye digeen dina yow digeen bi nga xamni yaangi deglu te bëgg xam jil bu digeen nu wara mel na nga xamne jikkoy jinit bu jigen fen bokku ci jikkoy jinit bu goor fen bokku ci kon dok su fekke da nga fen yow ko jigen ci na nga fasiyene baye fen fur na nga fasiyene doto fen muk lo nga tagutul ci wax deug def deug tagutul ci mandute tagutul ci def lu rafet tagutul ci jikkoy rafet yep tabe soroxlu am yermande mbolam xeti jikkoy yu bax yi ab julit bu goor ak bu jigen ba da ci tagatu di ca goor goorlu ba man ko tam ko mudon jikkom mu ko defé jikko yu bon yi nga diko jema bayyi jikko yu bon yi lu demé né ñaaw lu demé na fen waaw lu demé na fen lu demé na lek lu haram lu demé na ndistal lu demé na retan lu demé na jew mbolam xéet jikko yu bari yu bon yi ab julit bu goor ak bu jigen day tagatu ci bayyi ko su fekke daanako def mu faxe bu duggu ko defal lol yalla bëgg yalla neena wala tastawi al hasanatu wala as-sayyi'atu
ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. سورة فصلت. يلا نينا لو رافت اك لو نياو يمونو، يلا نينا لو رافت اك لو نياو يمونو. ادفع بالتي هي أحسن، ياو جوليت بي سولو نياو جوغي جيم سي تي ياو نانكو ديفاندر لو رافت دنجين yow julit bi sulu ñaaw joge wutti la nang ko jëñe lu rafet idfa billati hi ahsan lolu moy lan moy bu la nit defé lu bon yow def ko lu baax waye kumu ko dobit mu rokkil lako ab julit fajul lol kumu ko def mo fayu ab julit fajul lol ab julit so waxe ci mom lu ñaaw mbaaga def ci mom lu ñaaw mom day wax ci yow lu rafet te def ci yow lu rafet lolu mom la alquran beug bu ko defé lolu boko defé moy li gëna gaaw ci say non yépp la soppi len wal beuti len ba seen nonu gogé gañ bu la nit bañé bu féké da nga dënd ak kula bañ lol da la añané mba da la bañ dënd ci wul rafet rek wa dënd ci wul rafet so amé may ko bo xamé wax ko bu xewlé séti ko bu la janné dama ngir yalla mu ngox bu ko defé القرآن نينا دو لومي مولبتي كودن تصاب فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميد وعلمك القرآن تكنتي لو ام صلو نينا وما يلقاها الا الذين صبروا نينا وعلمك منكتي دغ نيوانا داف لول اب منك دغ مومن دم سي مبوكم جوليتام ديكو ووتال اك ديكو وخال لو رافت تفك كوكو لو بون لو نياو لاكو ليبال سا مبوكم جوليت ملا ليبال لو نياو samokum jil mi la jew ken ci yeen bu togon bam yag mu deg ci kërëm ni abdallah touré day jew nako waxna ci mom lu ñaaw waxna ci mom wax ju bon nonu yi la ken ci yeen bu togon ko xamne ci xamantena amantena nu mu cëkk jëk degré abdallah touré dako saga dako jew dako wax wax ju ñaawa ñaaw dako safal faral ko nu yi da day jël awla mu ñam di xass abdallah touré day dem akiko nako wax di ma waxal alquran waxut lool man ñu bax ni as-salafu salih as-sahaba ak yonenti ñu bax ni ku leen mosa def lu mel nonu dañuy jog sol ci du dal ñew fekk la sa nga ne jeglu la wax la wax ju rafet sa baba moy ne bam nek ci daara ja neena benn bis dafa am leen tan bokum talibam xana ñu woot ni ko ay wax bokum talib bi dal dafa ñew fekk fu mu tok dako xass ba saga ko saga neena xalmi gi mu yoron ci bindu ñena xel bi ci taxawul sax taxawul do kon ni min ni ag mu bayyi talib mu taxaw wax lu ko neex ba wax ji ag mu dem yonam mom tam mu continue ab liggey ba liggey ba ag mu jog dem wuti ngaddu gura fek ko fawune jox ko nako balma akmal so nekul di set ba xam mo toñam toñul dafa nek ci tatbiq aya bok ci kitab allah ab julit nonu la wara mel manam xex la lolu xex la bu len yakane ka ban def lola saga yu da metti wul ci mom an kay aw saga metti na ko ne waxuma la kalat toñ bu nefet la saga saga yu metti na waye def koy muñ ngir yalla kon dok yow jil bu digeen ni bu fekke sa wul ju da la saga su fekke sa ñeekke da la wax da la jew wax la wax dina nakari te digeen ni bari na lu ñuy jew nañ lu ko bal bu fekke sa mbokum digeen da la jew wax la wax dina nakari yow bu ko jew bu ko saga fabal sa butelu parfum fabal sa butelu kareem sabal sa ñaasu ki deeram jox ko ne ko jéggal ma te baal ma haq te lo jëg ci lu ñaaw xamal ne du man loolu moy hadji nubuwa loolu moy tagat sa bop ci jikko ju baax jafé na nak motax alquran wa huma yulqaha illa alladheena sabaru muñ ko di deug ñoko mëna def waye yalla neena kep ko def gëncal na la yool bu reey huma yulqaha illa zu hazzin azim kan du ko def luddul ko xamne ci amna sens amna wërteug wu reey fa yalla jëm ci yalla dimbali kon bok dil bu digeen ci ay dikom day jikko wo mbolam jikko yu bax yi day moytu mbolam jikko yu bon yi day moytu fen moytu reuy moytu ngistal moytu retan moytu jew moytu wor ak wuruj sama borom yalla neena ya ayyuhal ladina amanu bitanibu katiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhann ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayta فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم يالا نينا يين نيغا خامني گم گين يالا نين موي تولو بار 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 سي اي نجور نخت كات يين نجور تي باكار
ñaan ñor su baax sa mbokum julit nga jekki jekki gis ci mom lo xamne fahmu woko xamone mu demé nga dal ne ko dem lay nangam la dal koy tawil tawil bu ñaaw jot ci mom lu ñaaw lool la alquran di bañ inna ba'd adh-dhanni ismu yenn ñorti bakkar la nit ci do jot dara ñot li cepp mom ci bakkar yel nañu yalla bal yel nañu yalla bal alquran tek ci ne wala tajassasu bu len reju sa mbokum jibit mo xamne gëteewulen dara ngay dox di leñtu ay awram di jëme xam ay mbotam loolu alquran da koy téré wala yaghtab ba'dukum ba'dan bu len jëwante xam ngeen ni jëw febaral legi bo xamne da tasaro bari na lool yobbu na lool jafa na nit ci tok lu mat ñepp fa ñu jëwut wala mu tok fu ñu jëwé ab jilit di jëw ab jilit bu toge ci borop degg ñu tambli jëw mbokum jilitam day dal di yeddi bo toge ci borop ñu abdel sedom nangam ci nangam tek ci beram lu ñaaw yow mako fekk ne ah det mbok mu koy lu baax ak lu xam ci mom yalna bon féré lu rafet ci mom ndax delo ko jëw bi ñu koy bëgg jëw té la ñuy jël abdel sure mom mu ko def du té muy jëw abdel sure da bon ñu wax deug la kon nak jëwuma ah kay bu fekke bu ko abdel sure deggoon wax dina ko nakar rek jëw ngok ben bis ñent bi dafa tok sallallahu alayhi wasallam ak kemi ay soxnam bam yagg am jigen difa ñew bi jigen di ñewé nuyo wax soxla ba jox dem bimu démé nak xamna soxna fi am na suñu yaay yalla ñu yalla bal jigen ñom seen monde ko plañ am lu jëk jëk na ndaw gattaay bu reuy ndaw gattaay bu reuy ñent bi ñuko jëw nga ko jëw nga ko bakkar bakkar bi jëge ci baat bobu nga wax mbolam jëj ci aduna bi bakkar bi taf na le mok yi deug len soxna ci newul newul ndalo kat la newul san kat la new dana daw gattay bu reuy dafa gatt la wax lolou moy jew bi dafa gatt di wax ci la bakkar soso bo xamne saxna mbolam jeji aduna bi ndax ñu xam jew ni mu gaawé jew ni mu yombé jew ni mu dangeré jew ni mu boné ndax du mëna bayyi jew te jew legi dafa bari lol dafa yaatu lol montin ndaw sa soxna sa day tontu na yonte dana ko man jew mu ko len wax deug la dafa gat yonte ne ko li nga wax deug la motax muy jew bu fekkon ne li nga wax da do deug bolé ci kon day bo don jew ak don san sor sor ndega te kon di nga jew nit bolé jew ko ak soral ko moy di nga waxe ci mom lo xamni du deug defuk melokan wu ñaaw wu nekkul ci mom nga waxal ko fu mu nekkul te bu ko nek bu ko deggon du ko neex te di deug kon jew nga sor la moy ñaari bakkar yu bokku bu fekke li nga wax nak min ci mom deug la waye bu ko deggon du ko neex kon jew nga mbokk jilit yu goor yi ak yu jigen yi nañu bayyi jew te xamni jew baxul te jew bari na lol ci nit jigen yi nek jigen yi bayyi xel nak non tam reetan yalla wax na ci alquran ya ayyuha alladhina amanu la yaskhar qawmun min qawmi bu aw goor reetan aw goor asa an yakunu khayran minhum kudam la tla reetan dala gel mutakina wala nisaa'un min nisaa' bu aw jigen dem di retan aw jigen asa an yakunna khayran minhunna kudam la jigen ni retan mo la gem yow jigen di koy retan kon ndekete jigen di wot retan wujjem ndeke jigen di wot retan ndekem ndeke jigen di wot retan mbokum jigenam wot retan gor wot retan jigen retan baxut retan baxut ci retan kudam le mo la gem way kat banena xamal na sa so defé ne xaj ba gën nga ko mo la gën kanaat lé lé tan nga yaakaar ya ko gën nga yaakaar ya ko dak nga yaakaar ya gën mo tan koy lé tan ginnaw yaakaar gën ya ko gën dak xamal mo la gën mu ngok kon bok asa an yakunna khayran minhun alquran takina wala talmizu anfusakum bulen nyaawalante bulen nyaawalante ci sen biir mu ngok nyaawal sa mbokum jinnit moy nyaawal sa bop motax mune wala tamiz en fa sakum bu len ñaawal seen bok lo tek ci wax di ñaaw ci sa dorop mbokum diri ni ngi meuna tab den nga ko tek mu ngor kon bok ñaawalante ak ci ay tur wala ci ay wax lolou alquran ni ngi ko bayyi bi sa lismul fusuq ba'da al iman dem yalla suuf doon ab jullit ba nopi jeene fa def ay chaata yu mel ni alquran neena lolu bonna yalla neena lolu bonna lol famal lam yatub fa ulai fa humuz zalimuna ne ni tubul ne soñ kat yi kon bok
jikko yu rafet yaangu nonu jil bu jigen day gor golu ci jikko woko lepp te limuma lepp da khabisi waye dama ci yalla aslaf rek pour xiyas man ko agale jikko yu ñaaw yaangu nonu limuma lepp da khabisi waye dama ci tudd aslaf ñu man ko agale jil bu jigen comme bu gor bi da wara jang ci tere diina ji ba xam jikko yu rafet yalla bëgg ku ni jikko wo mu jikko wo xam jikko yu ñaaw yalla bañ mu diko moytu bu jafé mu taggat ci bopam te xamné ak njulit du waxi kesse ak njulit ay jëf la ak njulit ay pass pass la ak ay jëf mu ngok lolu nañ ci baye xel bu baax bu ko rafa julit bu jigen ci walu dundinam ci walu cultuream da wara xamné islam dafa ñew ngir discipliner ngir organiser dund nit ki yalla mi nga xamné mo sak xana momom yalla mi sak momul yalla monu sak monu mom kon nak sañna teural yoon mu bëgg nu jaaral ci dund bi yalla mo may moko teural yalla momu nga xamne mo am xam xam bu tol na sak nit xana amna xam xam bu tol ne xam li meuna may nit bonheur waw yalla momu kon mom moy fi gëna xam suñu masale suñu intérêt yalla ni ko gëna xam ñi bëgg yalla yalla suñu kanam bëgg fa taxaw taxaway yalla bëgg wax ni ñom ñoo gëna xam yalla lu jup dañuy kenn waxu ñu dëgg yalla kenn xamewul ni mom lu jup yalla kenn xamewul ni mom intérêt nit ñi kon nak la yalla teural dañ ko def lolé moy la bax ab julit day xam lolu tay day gem lolu ab julit day xam ni dafa am ay aya alquran ati ahadith yu ñew aju ci vie culturelle julit bi aju ci ni ngay lekk ni ngay nané ni ngay solo ak ni ngay dundé lepp ab julit bu jigen da naka doona bu goor ba da wara xamne adna bi ñew nu fi ngir dekk dañ fay ñew ngir mu nek ay tol wala sante bo xamne dañ fi def ëlëk lu ñu yobbu aljana mbaanu jëf lu ñu yobbu alakhir a safar yalla na yalla mu ci safar adna bi du kër sante la ab tol la ak gëti la nga xam ngeen gëti bu fekke tolé da sori bu bay kat ba ruujé ba satal day waj bu tawé ba bak toy mu jël aslef ci ay négam ak aslef ci ay bagasam yobbu ci all ba pour bëgg fa am ñetti wër pour gëti loolu moom lañuy wax gëti pour bay su mbay ma ñoré nu muy def day gaddu lamu fa am ci gerti ak ci dugub ak ci mbokk daal di ënd ci kër gi du loolu day adna fi ak gëti la waye fa lu dëkk moy al-akhirah wa innaha la jannatun abadan aw la narun abada al-akhirah adna ba faw ba safara ba faw yal na yalla musal ci safara waye nak al-akhira lu koy yobbu nit aljana kenn ku nek ci nunu wut na lu koy yobbu aljana lu bokut ak yalla waxon yalla mom mo sak aljana mo sak safara mo sak yow nit ki limu wax ne moy tax mu yobbu la aljana moy nga jaar ci ay ndigalam li tax mu yobbu la safara moy nga jadd ay ndigalam mom yalla subhanahu wa ta'ala kon nak ab julit day gem lolu te xam ko julit bu jigen bi day xam ne aduna fi kon bok du keur guñu dekk yalla neena تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا يلا نينا تبدنا تمقنا بوردنا خمنا موموم غوردي تيسا مويك من لب كويكي مويك ساك دنو أكدا فور نبتل بل نبي سماء أم جن جن جدال أم سمكر نعرفا جلو دنيون دنيون جلو may waxtan ak mom xale di waxtan ak mom dal julli dal daf ko dafa metti ci mom bismillah jam waaw mo dafa metti ci mom ah ta kat ñu julli la su julli la yore man ak ah señ yifi dana wa lu tam lu di waxtan ba mu yag mu jekki laaj ma ay laaj yi bari bëgg gannaaw bu ko leer la julli li nak ci ay gëre nak li nak ci ay ñak gëre nak ci ay togn mu jekki ne waaw su mbo yalla mom lu tax mu sak nit ñi ënd leen fi ñi di son subhanallah fofu la xam ba toll fofu la xalmi toll laaj bobu mom la philosophie di laaj te tontu di reer len mo sank Karl Marx mo sank Jean Paul Sartre mo sank féministe ba yo yaakar ne dund gi amul but amul raison ah kay yalla tontu na laaj bobu nga xamne mo jaxal philosophie ba tax ñu weddi yalla tontu nako soti mult نحن خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا يلا مو ساك دندك ده يلا مو ساك دندو أندو مثل نيدي نوار فيه عم دير بيالا بقنو أم كفي
pour def te bayyi def li yalla bëgg mba def yalla bañ bayyi li yalla bëgg mba bayyi yalla bañ dañ fi nek ab yu dund fi di def ak di bayyi dañuy def malaaka yi diko bind mu nek ab nattu kon dund gi ab nattu la ab nattu la yalla dañuy set ba xam daanu def lu rafetam deet set ba xam ni def lu rafet ana ku ci gëna rafet la ay jëf bu alakhira yalla yobbu nak te fu dekk fofum keuruk teranga la alakhira keuruk teranga la nare ku jadd ndigal bur nak yagiss na la yobbu kasso kasso sa borom yalla moy nar jahannama ku jadd alkhana sunna bu alakhira yobbu nar jahannama tan duko fajj waye ad nabi kon dekkunu fi tay ñewnu fi ngir neen dañ fe ñew ngir jaar ci ndigal yalla baye ay terem lolu don sabab sunu yobbu aljana ëlëk mbaanu ñak te jaar lolu don saw suñu yobbu safara ëlëk lolu moy sarab bi tax yalla sak dund ak de moy li tax ñu andinu fi moy li jaaxal waajoo di ba tax muy lacc kon bok lolu limuy tekki moy manam dund gi momunu ko munnu ko doxal ñu bëgg baye yalla bëgg feminist yi nga xamne dañoy wax ne nañu yamale goor ak jigen ci mirage yi nga xamne dañoy wax ne nañu émanciper la femme émancipation de la femme ñoñu gëmuñu alakhirah buñu gëmone alakhirah xamne yamale goor ak digeen wala émancipation de la femme lu ci deppowul ak ndigal yalla bu alakhirah fitna.